garab gii di fleur mu mel ni ne am na solo lool ci dundu doomu aadama Ablaye Ndong di yëngu ci wàllum fleur ñu koy oowee fleuriste daal dinañuy xamalek njariñ yi làmboo garab gi di fleur. waaw comme niñ koy dundee nii mooy booy commencé da ngay jëndi suuf comme terrain bi da nga koy jëndi suuf jëndi ay mbuus yoo xamante ne mën nga ko da nga koy sol ba pare tooyal ko ba mu tooy. pare nga dem jëndi ay plante yi boo ñëwee ci mbuus yooyu nga xam ne danga koo sol ba mu fees nga tooyal leen ba mu tooy ci plante yooyu foofu nga koy jëmbat di leen arroser bu ñu jóg bu ñu jógee yeneen yi am na façon fleur yoo xam ne boo leen gisee yii dañuy génne ay fleur yi duñuy génne ay fleur yi nga xam ne ñooy génne ay fleur yooyu ci naaj bi la ñuy nekk mooy yi ngay gis nii yooyu ci naaj bi la ñuy nekk yi nga xam ne duñu gën ay fleur boobu da nga leen di defar mbaar comme mbaar bale ngay seet nale waaw mbaar boobu ci ginnaaw waaw yi nga xam ne nag mooy yi gën fleur yi presque mën naa wax ne seer nañu seeruñu waaye sincèrement parler instant bi ñu ngi gërëm yàlla daay ñu ngi dund te dépendre ñu ci kenn. Ablaye Ndong ñëwaat na itamit ak ñun ci li nga xamante ne nii mooy yoon wi ñuy jaar ngir mën a am fleur yooyee ci taar bu mucc ayib. metti na tamitam waaye boo gisee suuf si jal bale ngay gis na le seer na boo ko jotee boo ko jëndee da nga koy tooyal da nga ciy def comme neefare fas yi lépp nga ciy def duñu yor kii nag comme ay gants yooyu non. daal dinañuy doxantu ba Sacré-Cœur extension ngir mën a xool lii di produits locaux yi ak tamit nan la ko sénégalais yi di dundee ci noonee nañu jàkkaarloo wek Coro Ndaw nekk ci boutique ba di jaay loolee di ay produits locaux Coro di ñu xamal ne lii di consommation locale dafa war a doon lu romb. Coro Ndaw di ñu xamal ne produits locaux yi doon na lu mucc ayib te it doomi aadama yépp war nañ cee war a mën di xewlu. consommation locale mën nañ ne pour l'instant ni sénégalais yi kiiwaguñ ko à 100% jëlaguñ ko à 100% mais fii nii moom alhamdulilah mi ngi dem ndànk-ndànk wax dëgg yàlla surtout jus naturel yi mais il faut nga ñëw goûter ko pour ngay sooga waaw céréales yi moom ñu bëri dañuy préférer parce que ñu bëri dañ naan buñ ko jëndee day am arrière goût genre yooyu parce que dëgg la sax am na ñu koy defar ñoo xam looloo tax sénégalais yi nanguwuñ ko consommer dañuy préférer defaral ko seen bopp mu bees mais am na ñoo xamante ne tamit dañ koy defar ba mu baax il faut nga ñëw tamit jënd ko pour soog a xam affaire bi nu mu demee. Coro di dikkaat ak ñun ci li nga xamante ne nii moom mooy politique du chef de l'État Macky Sall bëgg sénégalais yi kat di bay ak di dundee it la ñuy bay. day jàppale sénégalais bu baax sax surtout baykat yi daf leen di jàppale bu baax a baax wax dëgg yàlla te lii ñun mënuñu am lii lu ko ëpp balaa nga koy xam foog nga consommer ko pour xam ne lii ñun sénégalais yi am jaruñuy jéggaani feneen di fa jële yeneen lekk amuñu lu ëpp lii suñ maam njëkk yi ci leen doon dund te macha allah santé bi ñu amoon instant bi ñun amatuñ ko foog ñu dellu ginnaaw pour mën a amaat santé boobu noonu.